mbokk yi sétantal jour mo rabitou won jangene jeuf tiande ba kulutu biñu fassine ñew gerti xibaax yi diko doxé ak li ci gëna fass ñanti ka candidat yu kujéegu Mauritanie ñom nak deugal nañu né ño bokk ben cadeau ci li nga xamanté nak mo jëm ci résultat yu tuké ci jonganté palu ci tour réew yi ñu ko wessu xamné nañu nak né nguur gi dañ ci amala pa chatchu gu reey gi ñu ko tuddé ci kalam nasran oldop electoral ul razwani mom nak tambalé na jot ay ke ndukal yu bayé ko ci buru Maroc nak nonu ci nguuru Espagne ak nga xamné moy buru Abu Dhabi ci ndam bi nga xamanté nak jox nañ ko ko ci jonganti ñu wessu jëwun ñu dañ ko alluf bir réew mi xamné nak né yëngu yi nga xamanté nak moom ñu némé ko ci nok short ci fan yi ak taxala mu ñu lalé ci bitum réew ngir yëngal karangé Mauritanie mbokk yi jër lañ jëf niñ ko waxé won ci bop xibaax yi ñenti pa candidat yu kujé gi nga xamanté nak ño démon ci jonganté palup jittub réew ñu ko wessu Mohamedoul Mouloud Biram Daoula Beyd ak Sir Mohamed Boubacar Kane Hamidou Baba ñom ñep nak xamlé nañu ci ab jarno bu ñu defon ak taskatu xibaax yi né ño bokk ben pa cadeau ci ni nga xamné nonu ñu gissé résultat yu tuké ci jonganté palup jittub réew ñu ko wessu ci résultat yi nga xamanté né tam mom la koreel gi ñu ko denk saytuk jonganté yi seni léral né nak candidat Mohamedoul Razwani mo jël ndam ni ci patch mu ñëk mi loolu nak japp nañ né né du luñu mëna dégg waye tam mengowul ak li nga xamanté nak mo warona am olmolou nak bi mu jëlé cadeau ci jonga ci jano bu defon ak taskatu xibaax yi xamlé na nak né li nga xamné mom lañu amal ci jonganté palup jitu bu yi ak tiaccu gu reuy la manam dal ap holdop électoral ci nonu nak ki nga xamné mo Biram Daoul Abeid tam xamlé na né nguur gi nak daño daldi rek sacc ba nopi bëgg ko laq kon laq bobu nak ñu bëgg laq tiacc gi motax fuñ toll ni ñu bëgg nak yëngal réew mi waye tam fexé ba rek kon sédélé waaso yi nga xamanté nak ño ëmb askan wi nak nonu sakku na itam ci ñu yewi ki nga xamanté nak moy Samba Cham mi nga xam tek nañ ko loxo ci jamono yi sakku na nak ci ñu yewu ko ci nu mu gëna gaawé lolu nak candidat yi don ko xamlé ci ab jarno bu ñu defa nak taskatu xibaax yi bis nak tay ci wenen wal ki nga xamné moy candidat bu kujji gi di Biram Daoul Abeid mom nak dal dina rek kon yëkëti ap plainte yobbu nak ci kër gi nga xamanté nak mom lay wax conseil constitutionnel ci Nouakchott ngir rek kon fessel li nga xamanté nak kon moy bañ gi nga xamné bañ nako résultat yu jonganté palup jitum réew yi ñu wessu mom nak xamlé na jamono ji nak dal dina tek li nga xamanté nak moy plaintam ci kër gi di conseil constitutionnel nak ngir ñu dakk li nga xamné moy jonganté yi nga xamné amaloon nañ ko ginnaw biñu gissé ñom ku jëgi né nak dañu ko sacc waye itam dañ ci amal nak sudul nonu mudi nak ab jonganté yo xamanté nak kurel gi ñuk denk saytu jonganté yi ñom candidat Mohamedoul Razwani lañu jox ndam ni ci patch mu jëk mi lolu nak jamono yi motax ku jigi ñi ngi ci contre ay pexé yo xamanté nak dinañu fexé ba lajjal ndam lolu nga xamanté nak jox nañ ko Mohamedoul Razwani jamono ji nak Biram dal dina rek kon jébalé li nga xamanté nak moy recours bi nga xamanté nak def nako ci résultat yoyule bis naka tay la won fi ci nok short ci kër gi ñu wax conseil constitutionnel candidat yi nga xamanté nak ñoy candidat yu kujji gi ñom ñent batay mu melni nak amolo nañu ab janno ak taskatu xibaax ci fan yi ñu wessu ginaaw bi ñu jappé won nak besuk altiné né tiné ci lañu waron amal nak ab dox ñaxtu bu yaatu bo xamanté nak dañu ko mujjé won ab daq ba souk kon alxames ji ñu jëm ngir xaarande itam kon ñi nga xamne ñoy kër gi ñu denk kër jëw ñu denk walu bi xew mi jox le nak ap ndigal go xamante nak dina ci mëna amal match bobu le waye tam bokku na ci li tax ñu dakk dox ñaxtu bi match bi nga xamne mom la Mauritanie warona laalé ak rew mi ñuy wax rew Mali kon lolou bok na ci lox ñu dakk ko kon ñu andak Fatim Fall mu Franck Fatien nga xamanté nak mom ñu amalon ci jano buñu defon ak taskatu xibaax ginaaw ak nga xamanté ni ya langue politique gi bok ci kujje gi joxante nañu loxo ci seen biir ñuy limu
ñenti parti politique yo xamantene ni ñu ngi ci xex résultat yu joggé ci jongonté ji té réew yu ñonamal bëss nako samedi ñaar fukki fan ak ñaar a ci wéru joie muy jongonté yo xamantene ni ci jamono yi ñu ngi metti lu résultat yu cœur guñu denk lepp lu jëm ci walup jongonté yi fessel né andawu parti nguur gi fi nekkon jël na raw gaddu gi ginaaw lolé itamit langu politique gi bokku ci kujigi a di joxogn baramu touma keuru ka takaderi ni dañu yamal ay dal ci seni kaw ay ñogn wante itamit ñu amal dem ci keuru ko parti abiram dabeid ak kanamidu baba yaq bepp jumtukay gi nekkon fofulé ci beurep ye ci kaddu yi nga xamantene ni abiram dabeid yekeuti xamlé na né ak ruko takaderi ño amal li ñu mel ci senep kaw ak anamidou baba itamit kaddu yu ñu mel deugal ci bu muy indi ay leral ci li nga xamantene ni teguna ci kaway ñoñam wante itamit ci beurep gi nga xamantene ni fofé nañ doon faral di dajé ginaaw lolé itamit ñenti parti politique yi nga xamantene ni ño bok ci kujigi ñu wowon nen won ci biir ak ruk jorin gu ñu denk lepp lu jëm ci walu bi rew ay waxtu ñu joggé faamal jannok taskatu xibaar yi fofulé ñu fessel ci biir ay kaduné toxal nañu bëss gi ñu naroon amal ay taxaway ñaxtu ci nok shot bëss na ko altiné wante itamit ñu toxal bëss bi bëbësup alxamis ci seen biir taxaway ñu japp ne lutax ñu toxal bëss bi bokku na ci taxaway gi nga xamantene ne rewup Mauritanie a seen mourabitouni ñu ko yamal ci rewup Égypte di goulet rewup Mauritanie a di bok ci Coupe d'Afrique des Nations wante itamit ginaaw lolé bokku na ci li nga xamantene ne taxna amalu ñu taxaway ñaxtu gi ni mel muy ñak ndigal gi nga xamantene ni am nañ ko ci lu jëm ci autorité yu rewup Mauritanie ñu japp itamit toxal bëss bi dina bok ci waccu way yi nga xamantene ni dañ ko mëna amal ba mëna amal lay taxaway ñaxtu afep ci gor gorat yu nekk ci biir rewup Mauritanie ñu fassali tamit ci seen biir ay kaddu ne bokku na ci seen bay ndaw yi nga xamantene ni keuruk takader yi tek nañ leen loxo ci jamono yi ñu yamal waxtaan go xamantene ni dañ ko amal ak wa nguur ngir ñu mëne leen bayyi ñu delu ci seen biir ay njabot ci mbirum jongantay batale ñi dessandi ki nga xamantene moy candidat Mohamed Cheikh Ahmed Oul Razouani tamlina nak jot ay ke ndukal yu baye ko ci buruk Maroc nak nonu nak ci nguruk Espagne ak buruk Abu Dhabi mu melni nak do nañ ko delo ndukal ci ndam li nga xamantene nak jox nañ ko ko ci jongante palup njitu rewñu ko wessu ci waxtu wo xamantene nak kujje gi ñi ngi lank ba teud na ci kon ndam li nga xamantene nak jamono ji mom lañu fassiyene jox Mohamed Cheikh Mohamed Ahmed Oul Razouani ba wote nañu nak ne dinañ amal ap dox ñaxtu bu yaatu ci nok shot jëwëñ ñu denk walup bi rew mi ak yaatal Ahmed Oul Abdullah mu melni momé tamalon ap janno bo xam defon ak taskato ak xibaaxi xamle na ci nak ne yëngu yëngu yi nga xamne mu ñu nemé ku ci nok shot ci fan yi ñu wessu ap pexel nak yo xamantene nak ñu lalé la ci bitim rew ngir yëngal karangé ak rew Mauritanie Oul Abdullah nak xamlé na ci janno bu mu defon ak taskatu xibaar yi ci kër gogulé di kër di ruñu den ko lu bi rew mu ci nok shot né nak dafa amone ay kon pexé yo xamantene nak mom ñu lalé ci bitim rew melni nak ñu ko narona jaaré lek ci loxoy ay ndoxandem yu né fi ci biir Mauritanie lolu nak lañu lajjal ci jamono yi Oul Abdoulaye Batay ak Diano bu defon ak taskatu xibaar yi leral na ci itam ne li nga xamne moy pexam nga xam mom lañu teurele won fasiyeno ko won jarale ci ay loxo ay ndoxandem yu ne fi ci biir ak rew mi xamle na nak ne ndoxandem yoyu le am nañu rek kon jamono ji ap lekkolo ak kenn ci candidat yi nga xamantene nak ñoo doon xëccoo jongante palup njitum rew mi ci xibaar bitim rew lañuy tabbi ci Burkina Faso lañ koy doxé fofu nak ñaari diwan amal lañ fa ciong yu metti ci fi nga xamantene nak mom moy
fi ñuy wax ganaro Burkina Faso faat nañ fa nak lu toll ci fuk ak juroomi ke doomu adama naka nonu l'armée bu Burkina Faso xamle nañu nak ne dinañu yonne ay soldats ci bëre bobu ci nu mu gëna gaawé ngir ñu taxaw ci ar ñi nga xamanteni nak ñoy askan wa dekké ci bor bobu le am melni nak bëre bi nga xamanteni nak moy ganaro Burkina Faso bëre nak luñ fay amal ap ay chongo am melni nak jamono yi ñak na lop karangé waye tam rawati na bëre bi nga xamanteni nak mom la tollol ci frontière bi dox ci digantem ak Mali ak Niger fofu itam bokk na ci bëre bi nga xamanteni nak bëre nañ fay némé ko ay chongo yu melni le ci xibaar yi libi nak lañuy normalé xibaar yi fofu nak ki nga xamanteni nak moy andawu mbotay xet yi bañu yoni ci libi mom Hassan Slame amala nak ab jotay bo xamanteni nak sekk nako ak njitu rew libi ki nga xamanteni nak moy njitu pinchu mu kawé mi nga xamanteni nak mo na ci rew libi ngeen bal ma di wo ci turuk Khalid El Mishri amene nak ñaari kilifa yi waxtane nañu ci li nga xamne mom moy taxawayu rewum libi waye tam jamono ji yengu nga xamne mom lañ fa nemeku waxtane nañu tam ni ñi def ba delo ci karange fofu la ci rewum libi slamé nak lu ko jitu amono la jotay bo xamne tan sekkono ko ak ki nga xamne moy maréchal bu retraité bi ñu wax Khalifa Haftar nak non ak ki nga xam moy jitu rewuma di fay Sarraj ci ap jotay yo xamne sekkono ko ak ñom ngir xol ana nan lañuy def rek ba mëna jubo ci seen ap digënté ngir délo ci jamm ci xewum li di am bokk yi ñu fat leen li gëna na fas ci bop xiba candidat wu ke ku djegu Mauritanie xamle nañu nak ne ñom ñepp ño bokku ben pe cadeau ci li nga xamne nak lo ñuy gisé résultat yu tuké ci jonganté palouf djitu rew ñu ko wessu xamle nañu nak après chat ci lañ ci némé ko itam luñu ko dopé la el dop électoral ul razwani tambalé na nak jot ay ke ndukal yu tuké ci bour Maroc groupe Espagne ak groupe Abu Dhabi ci ndam li nga xamne nak mom lañ ko jox ko ci jongante yi ñu wessu jëwun ñu dé ko lu ko di réew mi xamne na nak né yëngu ñu némé ko jamono yu ci knock shot ay pexela yu ñu ko lal ci bitim réew la bayé ko ngir yëngal karangé réew mu ngi tan ambok yi jël leen jëf fi li ñam ak ci xibaax di leen fatal leen mag leen sétana suñu xibaax ñu wessu bu ngeen duggé ci suñu bankas ak Facebook bi ngeen di faral di jànn ko mom ci écran bi ñu leen di ñaanal fananu jamm di leen wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.